asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine la nekk wala légume de la semaine waaye tey nag fruit de la semaine la wala produit de la semaine parce que fruit la doomu karité waaye lay nekk lañu cay liggéey nga xam ne produit la moom la ñuy waxtaane tey voilà muy karité bii nga xam moom ngeen xam muy beurre de karité ki ñu ciy dalal nag xam ngeen ko bu baax professeur Ousmane Ndiaye borom Boga Bio nekk praticien maanaam koo xam ne dafay faj te faj muy fajum cosaan basé wu ci ay gàncax ak ay ñaan mu nekk fële ca diwaanu Kër Massar numéro moo nekk foofu suuf ñi nga xam dañoo ko bëgg a seeti ñu koy mën a jaar foofu pour contacter ko ci WhatsApp comme ni ñu leen ko waxee professeur bu ñu loon nuyoo ba pare dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy karité yan njariñ la am de manière générale ci wàllum faj ci wàllum koom-koom yépp rek voilà. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp. di ñëwaat comme ni nga ko waxee woon nag karité moom. defe naa ku ci wax daanaka da ngay wax li nga xam rek bàyyi. waaw keneen ñëw xam bàyyi keneen ñëw wax li mu ci xam bàyyi ndax liñ ci xam lépp dafa bari. dëgg la effectivement njariñam moo bari daal maanaam. waaw doonte kenn mënta xam lépp mais liñ ci xam rek ngay wax. bàyyi sa morom wax la ca des. donc bu ko defee nag ma Pape muy garab goo xamante ni. waxoon nañ leen xob yi lu muy jariñ. waxoon nañ leen xas bi lu muy jariñ ci vidéo yi passé. waxoon nañ leen reen bi tamit lu muy jariñ ci vidéo yi passé. mais tey dañuy ñëw ci fruit bi. muy doom bi buñ ko transformé. defar ko mu nekk produit bu ñuy wax karité. muy karité bi nga xamante ni. moom la ñuy diwoo. moom la ñuy jaay ci marché bi. tey moom la ñuy indil njariñam. beurre de karité beurre de karité. beurre de karité bi ci njëkk mooy sur le plan xam ne noo koy waxee Pape ci wàllu poos économie ku ne xam na ko parce que ñi ciy jaay ñi koy jaay rek bari na am na ñoo xam ne ay carton lañ ciy jaay am na ñoo xam ne léegi dañ koy jël di ko transformer ku ci defar yeneen cosmétique donc en cosmétique liñ ciy defar dafa bari Pape te problème bi mooy karité en général da xool d'après recherche yi ñu def Afrique rek lay sax garab gi amul ci dëkk tubaab bi non amul ci dëkk tubaab bi donc ñoom bu ñu ko amee rek fii lañ koy jëlee waaw à moins que ñu implanté ko fa peut-être mën na nekk mais en général naturellement fii lay jógee xam nga ñun sunu garab yi tamit dafa am yoo xam ne dëkk tubaab yi la jógee ñu indi ko fii donc noonu lay demee mais karité comme maam Nim waaw waaw comme karité nag léegi moom daanaka amul Europe léegi Afrique lay jóge mooy ay Burkina ay Mali ay yu demee noonu sous région bi ñoo koy jël transformé ko def ko beurre de karité ko defee yóbbu ko Europe nag mais léegi bu ñu ko yóbboo nag ñooñ liñ ci defar moo bari Pape mooy beurre boobu dañ ci defar ay pommade dañ ciy defar ay diwu yaram exemple dañ ciy defar ay lipolèvre yi jigéen ñi diw seen tuñ yeeg yooyu ak ay mele nag comme niñ ko mën a expliquer daal ak ay diw ak yu demee noonu donc ay genre ci cosmétique ay parfumerie ak yu demee noonu yëpp dañ koy utiliser même chocolat bii ñuy lekk dañ koy defar dañ koy def ci beurre dañ koy ci defar ci beurre de karité donc parce que ñoom dañ koy transformer ba nga xam ne xet bi dootu fa nekk ak yu demee noonu ça qu'on appelle beurre de karité raffiné donc beurre de karité boobu nag ñoom liñ ci defar moo bari ci wàllu cosmétique kon dafa nekk loo xamante ni dañ ci liggéey lu bari ci wàllu cosmétique mais ñun liñ ci gën a intéressé mooy ci wàllu médecine traditionnelle mooy ci wàllu faj donc ci wàllu faj donc garab la goo xamante ni dafa bëri ay acide dafa riche comme ni ñu ko waxee woon rek ci am ni vitamines yi mu amoon vitamine A B C D ak yooyu yëpp nga xamante ni am nañ ko ay lipides ay glucides dafa am ay acides gras yoo xamante ni boo gisee nim nii ne dafa bëri ay acides yoo xam ne am na ko am na acide oléique nga xamante ni ci acides yi la bokk am acide stéarique am acide arachique ak acide yu bari daal dafa bëri na ci yoo xamante ni mi ngi ci biir composition karité bi kon dafa bëri ay acide gras yi nga xamante ni mi ngi ci biir donc bu ko defee nag composition boobu mu am ci acide yooyu nga xamante ni dañoo bari ci biir moo koy defal mu nekk loo xamante ni dafa bëri ay vertus dafa bëri ay njariñ ci wàllu faj bu ko defee boo xoolee waaw sunu mag ñi lu ci bëri ñoom dañ ko daan di diwoo seen yaram bi surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy tollu diggante bëri na ñoo xam ne dañ koy maase woo dañ koy dàmpoo boo demee ba am bébé bi dañ ko ciy dàmp karité bi gis nga dañ ko daan diwoo am na ñoo xamante ni sax sunu mag ñi day karité lañ daan diwoo ñoom daawuñu diwoo milen bi comprendre nga xam ne moom la ñuy diwoo jigéen ji nga xamante ni tamit day kii nu mu tuddati day nàmpal dañ ko daan faral di ko jox karité boobu ñi nga xamante ni dañuy am
ay yenn problème yi daal dañ daan faral di utiliser karité boobu. mais ci karité boobu sax Pape ba la ñuy eggaawaat ci foofu daan wax ni garab gi ci boppam lu ma ko falte ci émission bee passé sax mais garab gi ci boppam doon nañ ci defar ay kii nu mu tuddati li ñuy wax ay ustensile ay li ñuy utiliser ci waañ ci mag ña mooy ay kudd genre kudd waaw ay ci bantu garab gi ci bantu garab gi d'accord dañ ci daan wax ay yu ñuy jëfandikoo pour togg ak yooyu ay gën nag ay gën waaw ay kook ay gën ay kudd bu njëkk ba dañ ko daan yàtt waaw kii battu xam nga mag ña mën a yàq battu xaw ma maanaam mag ñi ruux waaw léegi xam nga mag ñi suñ daan togg laax bu njëkk bant lañ ko daan yëngalee bant mooy ruux non bokkut ak ruux sax mbattu bokkut ak mooy bu ngand bi tamit am mel ni kook bu mag wala non boobu mooy mbattu wala ba ne bay tàcc mel ni kudd mais doon waaw kay waaw ok boobu nga xam ne bàkku bàkku waaw xamoo bàkku waaw bàkku bant la rek mais du am du xóot waaw kay waaw da nga koy yëngalee nii nga yëngal si day tàpp waaw léegi boobu dañ ko daan defar ci kii mais origine bi boobu mag ñi liñ ci daan defaree boobu ci bantu daqaar lañ ci daan defaree boobu nag bantu daqaar waaw parce que boobu boo koy mag ñi dañoo yéeme boo koy yëngalee sa cin dépense dafay yomb ci kër gi moo tax ñoom moom lañ daan jël kër gi du bekkoor waaw kay du bekkoor boo ko jël ci bantu daqaar léegi nag ci lañ commencé loolu noonu ko di ci defaan ci yeneen bant ak yu demee noonu mais origine bi loolu la woon bantu daqaar la woon quoi léegi bu ko defee nag garabu karité boobu dañ ci defar bant boobu mais dañ ci defaraale ay këll xam nga këll xam na waaw kay gis nga këll loowee ñoo koy yoo koy lakk waaw kay mi ngi yooyu yëpp dañ koy defar ci garabu karité bu ko defee Pape doom bi suñ ko jëlee nag transformé ko indi ko mooy beurre de karité léegi beurre de karité boobu en général moom la ñuy utiliser ci yu bari noonu nga xamante ni day faj daal def ko huile végétale léegi huile boobu nag nga xam ne du nekk karité carrément mais am na ñoo xam ni boo demee Mali dañ koy def ceeb ñoom dañ ciy togg maanaam dañuy jël diwlin bi ñuy toggee ñun ñoom duñ ko jël mais karité la ñuy jël toggee ko seen ceeb mooy gën a baax waaw léegi parfois sax même restaurant bi mos naa fee añee benn restaurant yàgg na Dakar boo xam ne ceeb bi karité la waaw mais maliens yi ñoom doo xam naa dañ koy lekk ci am seen restaurant am client yi koy jël dañuy koy jënd donc bu ko defee ñoom duñ jël diwlin mais diw karité moom la ñuy jël di ko toggee bu ko defee donc bu ko defee diw boobu nag boo koy lekk dafa bëri lu muy def ci doomu aadama ci lu muy faj léegi bu ko defee am na ñoo xam ne dañ koy lekk noonu kese tamit karité waaw am na ñoo xam ne dañ koy jaxase ak seen café waaw boobu sax daa gën a gis nga waa café muru yi nekk dewlin ci nekk waa kay am ñoo xam ne dañ koy boole ak seen thé ataaya maanaam dañuy defar ataaya def ko ci bu ñu xel ataaya bi def tuuti karité waaw mu seey ci biir am ñoo xam ne dute la ñuy jël def kaasu dute jël karité def ci naan ko mais gis nga boo koy naan Pape comme li ñu waxoon sànq lépp lu nekk ci yaram bi ci dënn bi soj bi ak yu demee noonu daf koy nettoyer waaw nga koy def comme ci café wala ci café wala ci meew wala yu demee noonu waaw di ko naan xam nga su tàngee day ruy nekk huile léegi ñoom noonu lañ koy naanee léegi dañuy dem dafa am habitude bi nga xam ne naan ko bi du def day nettoyer bu lay nettoyer poumon yeeg yaram bi yëpp lay nettoyer léegi su yàggee nag da ngay dem ba nga am benn teint boo xamante ne teint bu liis lay nekk saa nga diwoo ko da koy consommer loolu mais nag day yàgg quoi ci biir ndànk lay transformé naturel moo tax waaw kay mi ngi noonu léegi bu ko defee nag am na ñoo xam ne noonu lañ koy utiliser mais tey exemple bu fekkee da nga jël karité nga toggee ko ak soble nga jël soble nga boole leen togg ba mu ñor soble bi da nga koy daggate yu bëri quoi nga jël soble bi def ko ci cin li jël karité bi def ci togg ko ba mu ñor nga segg ko bàyyi ko ba mu sedd ba wayaat nekkaat ci pot léegi xam nga day xeeñ karité mais karité boobu man parfois dama koy def nga jël ko di ko booleeg li ngay naan wala yu demee noonu di ko ci def maanaam daal mën na lépp lay faj karité ak soble nga teg karité ba mu ruy nekk dewlin nga def ci soble bàyyi ko ba mu ñor togg waaw ba mu ñor ci biir nga segg ko bàyyi ko ba mu formé ba nekkaat pat léegi nag moom ngay jël karité boobu ngay jël nag boo amee sa meew wala sa sixaw wala sa dara bu def ci fexe ko naan di ko consommer
d'accord noonu boo ko defee 1 mois 2 mois. ak ku ko mënti def di nga wootee daal ni vraiment lii gis naa ci résultat. ah kon ay dinaa ko essayer. xaw ma nag ku ko deful. moom dinaa ko def. yàlla jafewul quoi. jafewul waaw solution yi simple la. voilà. léegi bu ko defee nag Pape karité boobu. dañ ciy defar exemple saabu. ma ko waxee ci wàllu cosmétique bi. dañ ciy defar ay shampoing. dañ ciy defar lu bari dañ ko ci. côté cosmétique moom cosmétique dañ ko ciy defar. ñuy diw yi maye karaw. waaw ay karaw cheveux yooyu yëpp de karité da ci baax. léegi nag bu fekkee nag tamit ñi nga xamante ni dañu amee yaram buy kii lu mel ne yaram buy xar. exemple bu fett nii daal. léegi bu amee karité di ko diw. dëgg da koy dindi. donc dañuy wax ni anti vieillissement la anti vieillissement. mooy ki nga xam ne bëggul yaramam màgget. gaaw a ras su koy diw da ngay gis ni. dundal yaram. tey Pape boo defoon expérience bi. tey ñi ci kaw gi sax ñoo ma gën a mën a comprendre bu ñu defoon expérience bi bu ñu jëloon benn xale bu ndaw. 5 ans 6 ans 7 ans nga xamante ni tey. yaram bi dafa tilim wala yu demee noonu. nga jël ko nga diw ko karité ba mu tooy. premièrement rek boo xoolee day mel ni yaram bi dafa naan karité gi. comprendre nga diwaat mu naanaat ko. léegi ngay def nag chaque jour nga diw da ngay diw ba ci xale bi day rafet. d'accord te fekk commencé ba der bi naan karité bu doy rek. naan karité bu doy. léegi nag day teint bu rafet lay am. léegi nag bu fekkee nag diwoo ko bàyyi da nga ko bàyyi noonu da ngay gis yaram bi ni muy laxee ak yu demee noonu. mais le fait que nga koy diw bu yàggee day dem. dundal deru yaram donc looloo tax ñu ne anti vieillissement la. donc kon ñi koy diwoo dañuy dem ba dañuy am teint clair teint bu baax quoi. loolu de moo gën piqûre yi gars yi di piqûre des fois. ndox yooyu ñuy piqûre bañ a ras di piqûre ay ndox seen kanam yi. waaw si artiste lañ koy def effectivement. léegi wax nañ ni tamit day atténuer les vergetures mooy rew yi ñi nga xam dañu am rew. da koy dindi. da koy wàññi. boo nee da koy dindi mais nag foofu tamit toujours benn am benn parenthèse bu ñu fi def. xam nga tamit comme boo nee sànq wax nga ko maanaam comme nit ki buy consommer karité di ko naan di ko def ay café. yàgg day am da koy jox der yaram bu rafet. yaram bi day liis rafet. loolu xam naa du nag naan ko une semaine. wala 15 jours. non. nit ki da koy jàppoo lu mat ay 6 mois wala 1 an. 1 an jëm wala muy yàgg ci kay efficace. comme ay produits naturels la nit ñi tam. di ngay joxe nii nga bañ a joxe benn affaire rek. ñu def ko une semaine. bëgg résultat bi génn. loolu mooy suñu problème ay produits naturels la. da nga koy def long terme soo gis ay résultats. Pape loolu mooy suñu problème ñun Sénégal même ñun fajkat yi sax ñun fajkat yi loolu mooy suñu problème. ngay jox nit garab une semaine wala 3 jours la ma mu wala ni la gisuma résultat. te loolu produit chimique yi ñoo ko mën. ñooy def ay effet immédiat waaw 3 jours wala une semaine ñu la gisuma résultat mais loolu. te gars yi duñ ko leeral léegi-léegi dañ koy fàtte. waaw daa mat di leeral. dafa leeral ba toujours man ñu wax ko. ñun mooy mos nga ko fay wax ni loxo suñu. waaw du loxo suñu. Sénégal moo bëgg lu yàkkam. mos naa ko fa jox benn garab mu woo ma téléphone ma ne ko defal nangam ak nangam mu def ko xëy di ma gisuma résultat man mais non mais Sénégal duñ dem. dañoo war a dem de. dañoo war a dem nag. non duñ dem Pape li ma gis nii man dama caago dama naan Sénégal dafa bëgg ko nax. dama naan est-ce que man du ma bokk sax ci li nga wax sànq nag moo am say bureau bi ñu doon def sànq. nee nga maam nit ñi dañoo muus ma mbëpp. te muus ma xam ne nee naa baaxul. waaw mais damaa jeexalu moo ndax bi. bu muusee ma ëpp day mujj dof waaw effectivement. waaw loolu la. musu ëpp baaxul Sénégal lu mooy boo tegee kaas def ci ndox ba mu limité ba muy waaj egg fees nga bàyyi noonu da ngay jël tranquillement naan sans problème. mais bu feesee nga continuer lu muy def. day déborder tuuru jeex na moo kaas bu toj ñooy xaw a yem kaas bu tojee day tuuru. waaw su ëppee day tuuru bu tuuroo yàq la. nit bu amee xel bu mu ëpp tamit loolu la koy jural. da ngay mel ni Idrissa Seck. muusee ba ëpp. gis nga waaw non baaxul tout excès est nuisible. mu jéggal ma nag moom daa intelligent bu ëpp moo ko yàqal ci. waaw moo ko yàqal lu ëpp tuuru baaxul. suñu benn professeur laa ko mos a wax nag bi may def formation. kii professeur bi ni ma fekk mu joxe ay polycope quoi. léegi man daf ma jox polycope fekk am naa polycope bi mu doon joxe. mu ñëw ni ma pour ma dellu ko benn mun ma non tout excès est nuisible. ma ne kon ma jël beneen. doole ci ma yor ni ko non excès de benn nuyu pas gis nga dafa réew a sonn. c'est que en pédagogie la ñu yoroon quoi man mu ñëw jox ñu ay polycope. léegi comme que yor naa ñaar mun nag bëgg naa benn ni ma tout excès est nuisible ma ne ko non excès de bien ne nuyu pas dafa réew a sonn mais noonu lay demee Pape c'est que Sénégal loolu moo ñu xaw a sonal. mais tamit gis nga yàkkamti moo baaxul. man sama maam bi ma lay wax daf ma jox benn baat boo xam ne
daanaka su ma réussir ci xam-xam loolu moo ma dimbali. parce que daf bi ma koy topp ci xam-xam boobu ma lay wax dafa mos ne soo taseeg mag mun la jox ma 100 francs ma jox la secret nangam mun ma jox ko ma soo ko joxee su fekkee li mu la jox baax na muy sa sens su fekkee baaxul xale nga mën nga wutiwaat 100 francs bi ma ko wax loolu yàgg na jamono maanaam ci tactile quoi nga bañ a nay quoi waaye boo nee ku ñëw ne dañ may nax rek nee na waaja dina la romb te ku ñëw nga ne du waaja rek waaja dina la romb doo ko gis c'est la vérité léegi nag temps yee mu amoon waxoon naa ci benn vidéo benn waaye boo xamante ne loolu ma doon expliqué dafa naa expliqué naa la ko doon faju hémorroïde nee na ma fu ne dem na fa mënta gis ku ko faj ku nekk lekk na xaalisam mais moom day continuer découragé wu dina daje ko faj waaw leen loolu la ma wax sax nee na ma sax mu gisaante ak benn paa xaw ma Thiès xaw ma Kaolack paa bi moo ko faj ma te fu ne nag jaaxle naa mu ne nag li ci problème bi mooy dafa am beneen xaritam bu am hémorroïde xaritam bi naan ko moytul garabu olof yi baaxul nangam ak nangam du ko mën a convaincre xam léegi waaw moom mi naan ko moytul garabu élèves yi garabu olof yi nee na opéré nañ ko ñaari yoon tubaab yi ñoom ñu ngi Italie de te nee na ma tubaab yi nee nañ ko duñu la opéré 3e fois léegi kii wér na te moom wérul voilà parce que dama xeeb sa bopp baaxul dañoo dem ba dañoo dafay aliéné ñu xeeb suñu bopp waaw xeeb suñu bopp te xeeb sa bopp baaxul te moom fu nekk ñàkk dafa xaalisam nee na ma ñii 100 000 ñii 80 000 mais waaye nag dafa am sama mbàpp lu muy wax des fois yaakaar naa dana ko si xaw ma Seydou Diame lu ko dégg waaw mu ne ko maanaam fen bu ñu organisé fu mu fekk dëgg gu ñu organisé wul waaw c'est vrai ñun bu ñu amee li am na ñu baax yu bëri mais organisé wul waaw organisé wu ñàkk organisation fajum traditionnel bi gàncax yi dafa organisé wul waaw moo loolu rek mooy problème kon ñàkk organisé ku mu neex nga ñëw auto déclaré sa bopp waaye yow fajkat nga quoi amul fenn fu ñu koy réguler amul fu ñu koy testé amul fu ñuy defee examen amul fu ñu amee diplôme loolu ñàkk organisation gu moo tax léegi ku jàng benn faatixa dem jàng ñetti garab dem di taxal tax xamatoo foo jëm nga wut sa grand bubu bu rëy ak sa mbaxane kolu yoon nga dum course ak ab yëpp daal ni damay faj garab damay faj affaire yi te kenn amul fu ñu lay saytoo parce que organiser wuñu affaire yi ku mu neex dugg ku mu neex génn xool ni mu la neex te loolu baaxul du dem donc bu ko defee karité boobu Pape baax na ci les maladies de la peau surtout wàllu der quoi les maladies de la peau muy ay góom ay picc wala ay brûlure yu oyof quoi brûlure léger yooyu donc moom it baax na parce que cicatrisant la waaw day gaaw a wéral ay góom ak yu demee noonu quoi donc yooyu da koy soigner macha allah mooy plaie ak yu demee noonu baax na tamit ci wàllu soj comme ni ñu ko doon waxee soit nga lekk ko soit nga koy saañ ci bakkan yi parce que bu fekkee da nga soj guddi gi booy tëdd nga jël kii bi karité no dugal ko ci biir nga ko dugal ñaari waaw nga bàyyi ko mu fanaan boo génnee boo yeewoo day mel ni dañuy nettoyer affaire yi donc yooyu yëpp da koy nettoyer donc anti-inflammatoire la moo maanaam day faj ay métti ak yu demee noonu mag ñi daan nañ ko def ñi nga xamante ni dañu amee tànk yu métti wala ñu amee ay ba ci damm-damm wala rëq-rëq daan jël karité jaxase ko xorom bu ko jaxasee xorom ba mu bari xorom waaw nga takk ko nga boole ko band ko léegi band boobu nag day aspirer day xëcc métti beeg yu demee noonu ko defee mag ñi daan nañ ko def am na sa ñoo tamit dañ defar suuf jël suuf tàngal ko am tàng def ko ci morceau ëmb ko bu ñu defee karité xorom bi dàmp ko waaw fu mu gën a dugg ci biir yaram circulation bi kii mën a dem foofu parce que boo xoolee Pape li ma lay wax ni boo xoolee ci acides yi ma doon wax acide gras yi ma doon wax karité dafa am principe actif yoo xam ne bu duggee moom dafa mën a pénétrer épiderme bi ba dem ci biir yaram bi bu la ko defee nag loolu garab gi muy àndal day tax mu garab gi mën a duggaale ci biir exemple man doon naa defar ay frotté de massage yoo xam ne pour les rhumatismes ak arthrose commencement bi ma koy commencé di ko defar karité laa ko doon defaree karité laa ko doon defaree mais c'était très très efficace à 100% man ni mais problème bi mooy Pape bi ma wax Sénégal moo bëgg ku ko nax daa mujj koo ko jaay daan la karité kese nga ma jaay am yoo xam duñ ko sax frotté karité la kay waaw non bu amul karité lu muy am léegi nag ñoom dañ naan la karité kese nga ma jaay dañuy def da ngaa jël karité def ci pot bi waaw kay jaay leen ko noonu léegi bu defee am yoo xam duñ ko sax utiliser
léegi bu ko defee waaw nag dañuy jàpp ni ma bu dee karité rek mën naa ko wutal sama bopp. waaw kay fekk du loolu ñun plante médicinale lañ ñëw defar ci frotté ba mu base bi moo nekk karité léegi dama mujj xam nga lan laa def léegi rob bi laa mujj di def ko mooy base bi ma bàyyi karité bi te pourtant rob bi li muy baax bu ñu xoolee mu xeeñ mante fort. waaw ñu naa li frotté la léegi te frotté boobu benn efficace nag gaa moom ba léegi dafa efficace mais bu karité bi moo gën a efficace. waaw man sama yaay da ko koy efficace waaw mais tamit problème bi mooy. nga travaillé woon ci dindi odeur bi wala ba pare def ci colorant. non ak noo mënti mel xam nga nit ñi lu ñuy wax karité nga ma jaay dañ la te li ma lay wax nii dal na ma ñaari yoon ñetti exemple mën naa la ma jox benn waaye laa ko jaay màggalu Touba. mu jënd ko benn paa ñëw. fekk maa ngi taxaw de. xam nga loolu la bàyyi ba ma dem. daan ko moo yow karité kese lañ la jaay. boobu maa ngi expérimenté affaire bi. mais yàlla natt ko yéem da doon dafa amoon ay ndoxu siti boo xam ne yëpp dafa dagg. par kaala gi mu ko doon muuree réer. moom la wari woon nag ba ñëw fekk ma jaay waa ji. gisul kaala ga. waa ji jënd mu ne ko ah lii daal baaxul nangam jël daal diw te fi ma taxaw ba jàmm ne moo ne mi ngi fet de. mais waa ji daa mujj bi ma ñibbisee moo ma mujj woo naa ma ndax amoo représentant Touba ma représenté la fa. yow jëkk rek mu lay jaay. waaw xoolal loolu. mais psychologiquement moo tax Sénégal moo tax man la duñ dem. xeeb suñu bopp dañoo xeeb suñu bopp léegi yow moom ko waxee karité dañaa la karité. ñoo xeeb suñu bopp de trop. benn waa tamit def na ma ko temps xam naa mi mooy seetaan moom it loolu di ma wax yàggul. parce que usine bi defar pot yi dafa am problème. mooy fi ma waa defaratul ay pot. léegi fi ma daan def forate yi nag léegi dañuy am problème mu. contenant léegi man du ma jënd pot yu ñu for ci mbedd man. fa usine yi defar naa def waa kay. léegi nag man da ngay xool ba xam ne ñeneen ñu ko fay defar. waa kay léegi nag dama jëndoon frotté bu verte boobu. bi ñu jaay ci boutique yi. moom laa jëndoon su ma ko jëndee dama koy dindi. defaraat kii frotté bi def ci biir pot bi quoi. d'accord waa ji jënd ko dafa metti waa ji dafa metti mais waa ji comprendre parce que pot bi rek laay soxla de moo tax ma jënd karité moo tax ma jënd frotté bi. loolu daa metti pot bi rek laay soxla mais dama ko ci def waa ji ni ma. jënd ko ni ma non su may jënd frotté du frotté yi ñu jaay ci téeméer boutique yi laay jënd quoi yi taxul may jënd. waaw parce que pot bi lay defee ne même bi la quoi. ma expliqué ko après ci la doo comprendre heureusement comprendre na mais gis nga pour war na ni. boo amee possibilité peut-être fu mel ne ay Chine ak yooyu ñoom yooyu dañ koy jaay prix yomb. waaw mais boo jëndee ay quantité. soo amee koo xam ni day indi Chine ay marchandises. waaw peut-être waaw. ñooñu mën nga def commande bu mag a mag ñu indil la pot yow bëgg nga jënd ko pot yooyu. waaw peut-être yooyu mooy tane quoi. loolu il faut muy am tamit. parce que kii si emballage lay dugg. alors loolu mënut a ñàkk. donc bu ko defee gis nga mu ngi noonu moo tax faj fii dafa metti bu ko defee Pape am na benn garab boo xam tamit dama ko bàyyi woon defar sax mais ñu ngi ko defaree à base de karité. moom it pour jigéen ñi nga xam ne dañoo xaw a xat. ci wàllu sëy. boobu it bu fekkee dañ koy diw seen kanam it. lubrifiant la waaw. dina dem ba xat ba nga xam ñooy yi nga xam dañoo yaatu laa bëgg wax. waaw seen kanam yi dafay yaatu. ñi nga xam ne ñu sëy ba seen kanam yi yaatu. pour mu rétrécir ko. te tamit dañ koy defar à base de. karité donc kon gis nga karité daal li mu mën. macha allah li mu mën bëri na Pape. bëri na waaw xam-xam baa ngi fi. léegi nag nit ñi ñuy fàtte odeur bi concentré wu ci njariñ yi. léeg-léeg tam nit ñi dañuy am problème si yu mel noonu. waaw benn affaire parce que njariñ yu bari ñu concentré naan karité dafa fa xeeñ boo ko diwoo ñëpp xam ni karité nga diw. c'est que loolu moo tax boo déggee man la moo tax ma arrêté ko. di defar bii loolu la. yu bëri naan la dafa xeeñ ak nangam ainsi de suite mooy xeeb nañ suñu bopp rek. am na ko ma ko doon def fii kër naa xaw ma dafa am ko diw xaw ma karité ne ko xanaa daa am ko fi diwoo karité ma ne ko léegi après ma ne ko xeeñ na karité parce que am na koo diwoo ma ne ko mais xeetu karité naqariwul. daa foor rek xel gu foor la ma boo ko diwoo ko fi dugg xam ne diwoo nañ fi karité. te pourtant foofu mais naqariwul. non dañuy jàngale sax comme que ñun vidéo yi jàngale moo ñu tax ñëw. voilà gis nga karité boobu dafa am ñaari façon karité. li ñuy wax karité brute. nga xam ne mooy bi xeeñ bi. ak li ñuy wax karité ramifié. am na beneen bu ñu toggaat defaraat ko. boobu la ñuy def ba xam du xeeñ du am odeur du am dara. waaw c'est-à-dire jigéen ñi nag boobu la ñuy gën a bëgg mais bi nga xamante ni kenn kon toggu ko defaru ko waaw boobu xeer kañiti te boobu mooy bu baax bi en général. boobu mooy bu baax bi léegi nag bon complexe la nit ñi xam. waaw ba xam ne nit ñi bëgguñu. si defaraat beneen di ko wàññi odeur bi. waaw kay di dindi odeur beeg yooyu di ko def parce que boobu boo xoolee dañ koy def transformation. waaw nu mu tuddati transformation à chaud ramification à chaud ou bien à froid. donc gis nga te à chaud bi boo ci duggee toujours rek principe actif yi nga waroon a am daf koy rey. waaw daf koy rey léegi li nga waroon a soxla dëgg ci karité bi. bu xeeñ bi la nga ko mën a amee. mais nag boo ko doon defar taw yi doo ci bëri client parce que dañ naan ñoon bëgguñu bu xeeñ bi parce que mooy ñoo lu tax nag man xeetu karité dérangé wu. man nag nit ñi la moo des man loolu dafay jaaxal léeg-léeg. bëri nañ ñuy dérangé naqariwul
bëri na ñu muy déranger nag. mais naqariwul quoi. jigéen ñi sax da leen déranger sama laaj. waaw loolu man ak maa jaaxal. man daal xeetu karité gi xawma lu ciy déranger waat. xet gi naqariwul weexul. xeeñul. nekkul xet gu xasaw quoi goo am dañ naan lii dafa ku mu xeeñ nga taf say bakkan. non non odeur am la rek. odeur ngay defee benn parfum moom odeur. mooy loolu odeur am la te odeur am bi du odeur gu bon. odeur gu am day polier. léegi daal léeg-léeg dama. bi ci des tamit bi ci des mooy Pape ni ñuy utiliser karité en général ci karaw. dafa des. ñu koy utiliser en général baaxul. pour nga mën a am résultat 100%. soo ko utiliser da ngay ruyal karité ba mu ruy. su ruyee nga xam day nekk ndox. nga mën koo. mu nekk huile. mu nekk huile. au lieu mu nekk pat xam nga bu nekkee pat. waaw nga def ko nii karaw yëpp du laal de. waaw du nekk ci fond bi. du nekk ci fond bi. léegi pour mu nekk ci fond bi laal derme bi épiderme bi. mën a dugg ci épiderme bi ak yooyu derme bi ak épiderme bi. il faut que mu nekk huile nga def ko nii. mu mën a pénétrer wu dugg ci biir. parce que ci deru bopp bi la war a dem. waaw ci weeru deru bopp bi. ba pare nga jël ko nag doo koy laal ci karaw gi. mu doogal defaraat karaw gi mu doogal defar karaw gi xam nga voilà bu ko defee fépp day. doo soxla di xaaj ci karaw gi di ko si diw. waaw diw si racine karaw gi. waaw muy taxaw ci deru bopp bi. waaw xam nga ni ma la. xam naa su boobaa karaw gi yëpp dina am karité. bopp bi yëpp dina am karité. mais day mën a pénétrer wu. mais su fekkee dafa nekk comme beurre bi nii nga jël nii. def nii yëpp du maase sax. waaw ba pare du maase même karaw gi sax yëpp du maase. mais bu fekkee dafa nekk genre huile comme ndox noonu. kii noonu ci lay gën a mën a yomb ci lay mën a pénétrer wu. loolu aussi jar na di. même boo koy diw sa yaram nii. nga jël ko loqati tuuti def sa loxo. waaw da nga koy def ko nii teg ko ci ànd. waaw kay mu tàng rek day niin sa loxo day nekk nii waaw kay lay gën a yomb pour mu gën a maase fu ñu koy diw waaw. mais karité Pape produit yi ñu ci mën a defar à base de la plante médicinale bari na. yi nga xamante ni tey mën na pour faj. tey am na yoo xam ne bu dee góom mën nga ko jaxase ay quelques garab yoo xamante ni boo ko defee composition bi day faj góom ci lu gaaw am yoo xamante ni day maye karaw. am yoo xam ne mais yëpp nag du nekk karité kese am yoo xam ne dañoo yaakaar ni yow boo leen di jaay ñun li ñuy defar garab lañ jël saytu ko ba xam ko jël garab gi la ñuy jël boole ko karité defar ko. léegi nag pour am benn produit. mais du question da ngay jël karité bi rek. ñëw jaay ko wala def ko noonu. loolu déjà ñu ngi koy def. waaw kay mi ngi noonu. mais nag ñun plante bi ngay jël. nga defar ci karité bi moo xam saabu la. wala pommade la wala diw bopp la wala frotté wala yu demee noonu. à base de plante bi. donc bu ko defee nag seulement. frotté bi karité bi day tax garab bi ci boppam. soo ko diwee mu ànd ak kii bi dugg ci biir mën a egg ci yàq yi. loolu lay demee waaw. effectivement loolu xel na mu noonu lay demee mais nag boo ko defee fii ñun la karité rek nga ma jaay. boobaa nga bàyyi ko téye sa karité bañ leen koo jaay. léeg-léeg tam nit ñi léeg-léeg mun nga dimbal nit bu ko xamal da nga koy bëgg dimbal day compliqué. parce que garab gi waxuñu defar sa bopp defal leen ko jaay nga koy saboté. waaw kay. te bu tubaab yi indee seen garab teg daal di jël moom. jël utilisé loolu problème. voilà day poser problème ak emballage tam xam naa da ngeen jéem a xool. pot yi fu ngeen jéem a. effectivement fi mu waa man fi mu waa laa doon wutee pot. mais parce que fi mu waa ñoo ñu fiy doon defar ay bouteilles. mais est-ce que nekkul bouteille ndox yi moo dominé seen liggéey bi. waaw moo ko dominé xam naa parce que saa defar ndox ñoo leen di jox. waaw c'est vrai saa bu ma laajatee ñun ma yee amul finalement depuis 1 an. da ngay am problème même diw bopp yi may defar sax par problème parfois dañuy am problème mu pot quoi. loolu dafa métti. dañu nekk yenn saa nit ñi dañuy commandé ba pare. loolu li ma la ne wëral rek mi dem Chine. fexeel ba am commerçant boo xam ne day dem Chine di ndey conteneur. dañ la ko fa jaay pot façon pot boo bëgg njëg yi gën a yomb chinois ñoom lépp la ñuy defar ci emballage ba pare njëg yu yomb lañ koy jaay du bokk comme ay fumier yi nga te fumier xam naa ñiy def ndox yi comme ni ma koy sànq dañoo bari ci Sénégal dañoo bari waaw presque ñoom butéel ndox yi la ñuy gën a focaliser wu société ndox yi dañoo bari léegi voilà loolu xëy na loolu mooy gën a kii seen liggéey kon loolu am na solo professeur am na loo waxoon nag ci vidéo bi passé ne woon na nga ko ñëw maye ci deuxième partie karité bi waaw mais xam naa ñu bari ñu ngi koy teewlu di xaar ba xam est-ce que duñ bàyyi ñu bañ koo fàtte est-ce que duñ bàyyi ba yeneen vidéo yi di ñëw rek baax na ba léegi soo bëggee ñu bàyyi vidéo d'accord dañ bàyyi ba yeneen vidéo yi di ñëw rek dinañ ko joxewaat insha allah kon ñu bàyyi ba beneen yoon insha allah kon ñoo ko déggoon nag laaj nañ ko professeur mais dencuwaat non non dinañ ko joxe insha allah waaw di ko bor la incha allah kon ñu ngi lay remercier ci waxtaan bi macha allah am na solo. yaakaar naa ku fi jugee déglu ñaari vidéo ba mu egg waaye di nga gën a fonk karité. surtout ñu xam ne garabu karité dina faj feebar boo xam ne feebar bu naqaree faj la. muy cancer bi nga doon wax sànq. cancer foie nga wax. loolu ñu bàyyi ci xel.
kii nga xam ne mooy karité ci boppam maanaam day baax na ci deru yaram ba pare day nettoyer yaram ci biir. bu koy consommer di ko def ci lu tàng di ko naan. di ko naan alors tam ñu gën ci même bàyyi ñi amee asthme comme bi ma doon wax sànq. ñi amee asthme problème dënn yi. problème dënn bi bu ñu jëlee karité bi ànd ak kii bi nu mu tudd. soble bi. waaw defar ko di ko consommer dinañ gis ni asthme bi dootu leen sonal quoi. waaw macha allah kon nag loolu moom yaakaar naa kenn amul fayam. waaw di la remercier rek. jërëjëf partager waaw comme li ñu wax rek savoir partager le savoir. voilà macha allah kon ñu bàyyi la nga tàggatoo. jërëjëf sëñ Pape ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jéggalu nag ci kàddu yi lépp loo xamante ni dëng na fi rek ñu xam na suñu xel a fa egg bu ko defee di leen ko jéggalu képp koo xam ne tamit wax nañ fi loo xamante ni xëy na touché nañ la wala laal nañ la rek ñu ngi la koy jéggalu di ñaan daal lépp luñ fi joxe tamit yàlla barkeel ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum wa salaam wa rahmatullah.